xam nga xoolal maa ngi lay xool xam nga nag yéen da ngeen fort ci benn affaire vous êtes très fort pour déconstruire pour rhabiller les concepts. Comme vous êtes très fort pour construire mais des inerties des rêves des choses qui n'existent pas. xoolal y a une réalité mais xoolal ça devient facile de les déconstruire. yéen a ngi koy yaa ngi déconstruire loo xam ne réalité la xam nga lan la ñuy woowee transhumance. gis nga aujourd'hui ñi nekk di leen jàppale yëpp naan dañ leen di jàppale pour les élections locales ñu bokkoon régime APR. am na ci ñoo xam ne dañ doon fëgg seen tey rek sànq rek gis naa benn interview Gallo Ba au niveau de Mbacké mu ne moom bu Macky Sall bàyyee politique day bàyyi politique moom Macky Sall à vie ñoom Arona Gallo Ba ñooñu ñëpp. il est quoi en ce moment. il vous soutient. il est quoi. il est maire. ok il vous soutient. xam nga il faut faire la dichotomie loolu mooy transhumance c'est-à-dire. yow nga nekkoon ak Macky Sall nga gëm Macky Sall nga jël mandat électoral sous la bannière de Macky Sall. Pastef ñëw au pouvoir c'est des gens qui vous ont combattu c'est des gens qui se sont battus pour que vous n'arriviez pas au pouvoir. mais APR amatul. tey ñu ñëw ne dañ leen di jàppale ngeen ne loolu du transhumance. ñaari mbir dafa xew. loolu du transhumance lan la ñaari mbir dafa xew. dama ne fii laa toogoon ci sa émission ma ne président Macky Sall. bés bu demoon ba gis na ay na yéwén jéem naa doxul jàpp naa ne Pastef mii moo mën a doxal réew mi dem leen jàppale ji Pastef ñun dañuy taxaw fële naan déedéet bu leen ñu jàppale. xam nga nañu waxante dëgg mënu leen ëlëm xelum askan wi ba askan wi ci boppam xamuñu lan mooy transhumance ak déclaration de soutien encore une fois. on n'est pas loin defal ndànk rek non. ba nga ne on n'est pas loin rek nga rek nga wax ça veut dire que du benn ça veut dire que du benn là c'est la première étape. non defal ndànk rek déet loolu nag yaa ngi dugg ci seen xel ñoom. c'est la première étape. non defal ndànk rek bu fekkente ne da nga dugg ci seen xel ba xam ne c'est la première étape pour ñoom ñu transhumer man ñi ñëw ñëpp dañ ne ma bokkuma Pastef dugguma Pastef déglu baax li ma wax ñaar moo tax benn mooy jàpp nañ ne ñun. mënuñu dem sans état en tant que maire c'est le maire qui parle suñu ay administré la ñu am te bu état bloqué budget bloqué te yow yaa dalal fii nit suñu doomu ndey mu ni bu ñu amee majorité budget bu ñu fi indi ñu rejeté ko avion dootul daw dara dootul dox dañuy bloqué réew mi waaye ñoom loolu mooy seen yéene waaye askan wi ñoom xam na li ñu bëgg te askan wi li ñu bëgg moom la seen ay maire bëgg yaa xayti bu maire yi taxawee ne gis loolu mooy benn bi ñaareel bi mooy tous ces maires là déggoo kenn ku def déclaration publique ne damay soutenir Pastef damay jàppale El Malick Ndiaye si def nañ déclaration ñu ci bëri mais dañu wax ne dañuy jàppale El Malick Ndiaye ndax doomi Jolof la ndax moom rek la ñu am ci ministre. xanaa tey nga nekk doomu Jolof El Malick. kañ laa ñàkk a nekk pour ces gens là. dafa am man dama leen nangul nag dafa am fu ñu nekkoon gëm ko di ko défendre. déglu baax xanaa tey la ñu reconnaître nga ne. boo ma dégloo rek yow doomu Jolof nga boo ma yàgg nañ ko reconnaître nag man nag yàlla dafa dogal benn affaire amul benn je dis bien benn responsable APR bu nekk ci Jolof boo xam ne joxuma respect ak estime bu mat sëkk. ma delloo ko loolu moom yàlla dafa am yéene jàppale la. waaw déglu rek ma wax la man yàgg déggoo li ma la wax yàgg nañu ñoom wax seen yéene bu rafet ci man donte faruñu woon loolu moom ñi dëkk Jolof ñëpp mën nañ ko seede yàlla moo ñu defal loolu man yàgg naa toog sax di wax ne ñun mën nañu jox exemple comment faire de la politique au Sénégal xam nga lu tax ñoom dañu gëm ni man suñ ma jàppalee seen bopp lañ jàppale dans le cadre de leur rôle de maire ndax xëy na dinaa leen gën a mën a jàppale ci seeni gox te ku ci ñëw ñoom ñëpp mën nañ toog ci télé di wax koo xamante ne ni ñëw na am intention jàppale ma li ma koy wax mooy boo ma jàppale woon ak boo ma jàppalewul lépp loo xam ne warloo naa ko ak sa gox la ma ca man dinaa ci def kem kattan te nguur gi tamit noonu la koy defee parce que ñun duñu nguur boo xam ne boo farut ak ñun ñu xeex la. déedéet da ngeen dem élection locale xam nga da ngeen amoon ay maire. oui. ah oui. dignité bi maire yooyu amoon. waaw
malgré ñu nekkoon ci coalition opposition ba toog malgré difficulté yeeg tension politique yi xam nga metti woon na pourtant seeni maire dañoo am dignité rejoindre ñu parti au pouvoir bi jëluñu comme argument naan suñu intérêt mooy stabilité am suñu intérêt mooy yéen ngeen toog fi dignité bi ñooñu am. est-ce que waru leen woon exhorté ñii tamit ñu am dignité boobu xam nga la mooy différence bi ñoom ñàkkuñu dignité de waaye ñoom ñoo am seen ñoom ñoo jàpp ni waruñu mën a xeex parce que nag dafa am lu feeñ li feeñ mooy yàlla dogal nañ ñu jël pouvoir bëgg a indi DOB bëgg a liggéey préparer suñu budget ñu menacé ñu rëdd ñoom ñu effacé ñu rëddaat ñu effacé leen pour rëddaat c'est très simple donc à partir de ce moment ñii kat xam nañu ne suñu fi xoolee ba opposition bi amat majorité réew mu bloqué la ñuy am te ñoom bëgguñu loolu yaa xayti parce que xam nga la moo tax ñoom seen yoo nekkul ci état central parce que ci maanaam poste yi nga xam ne gars yi am nañ ko au niveau central parce que ñoom seen bopp li ñu soxla mooy état di dox mën leen voter seen budget ñoom ñu administrer seen ay mairie ñoom seen mairie moo am na si ñoo xam ne dañuy toog 1 an duñu teg seen tànk Dakar seen ay mairie moo leen yitteel waa léegi ñooñu bu ñu demee ba gis ne ay da yéwén kat pouvoir bi changé na ñoom parti bañ bokkoon sax kenn xamatul ndax am na wala amatut ñii jaar nañ gauche ñii jaar droite ñii tëb ca kaw ñii jaar ci suuf parti bi amatul comment ça waaw yow l'APR n'existe pas mais ñu ngi def seen campagne. ban ils campagne sont dans les départements. campagne boo xam ne da ngay jël WhatsApp bi jël micro dékk ci nit ñi di déglu loolu mooy campagne. mais mbir yi dafa gaaw a soppeeku de. comment ça loolu mooy campagne Macky Sall n'est pas impliqué dans la campagne. dama la bëgg a wax ne. dafay mobiliser ay militants. gis nga wax dëgg yàlla man damay jaajëfal ñi jóg ñëpp jàpp ne dañu war a jàppale pouvoir pour mu am majorité. sans condition aucune encore une fois xam nga kañ laa doon nangu. kenn ñëw ne man de dinaa la jàppale waaye danga may jox nangam parce que ñeneen ñi moom noonu lañ daan def waaye danga may jàppale après mu nekk maire waaye déedéet amu ci kenn je dis bien kenn ku poser condition. L'histoire de la transhumance au Sénégal chaque régime dafay am forme bu muy revêtir su Ablaye Wade da nga daan jóge fii def déclaration rejoindre PDS su Macky Sall da nga daan teg sa parti mouvement teg sa mouvement. léegi dafa am bu bees di boo créé waaw teg sa mouvement ne non bokkuma je suis convaincu par la vision de son excellence après ñun ñu koy woowee transhumance par contournement yéen bi ngeen ñëwee puisque ñoom ils se souviennent de vos déclarations hostilité bi ngeen doon wane par rapport à la transhumance ñu indi ñaari nouveauté ne leen ñun kat jàmmi réew mi ak avancement réew mi lañ bëgg benn dugguñu Pastef dañ leen di jàppale sans condition. Aujourd'hui c'est la nouvelle forme de transhumance te yéen tamit am na ñoo xam ne ñu ngi liiree affaire du jolof rek yow yaa tijji baal bi nag yow yaa njëkkee lépp mais du jolof rek dañoo dajale 10 maires Mbàkke yóbbul leen Sonko yéen a ngi woo maires yi. alors que au début dafa am 10 maires yu ñu jël dem yóbbu Sonko recevoir leen alors que au début da ngeen indi woon beneen nouveauté ma ne ñii kat ñëw wóolu nañu seen bopp de tas Diomaye président. ne da ngeen di dem législative sous la bannière de Pastef ku mu intéressé da nga ñëw dugg Pastef mu mel ni seen mbir mi wóoroon na leen mais depuis 10 jours dafa mel ni da ngeen xaw a paniqué ngeen commencé tijji. yooyu bu ñu paniqué woon sax ku gis li xew ci campagne bi xam na nag panique mënu fee am. non da ngeen paniqué non campagne bi ça ne veut rien dire. Benno Bokk Yaakaar ñoo leen fi dàqoon campagne yow ci sa bopp. leer na la naññ ne kiy jàkkaarloog ñun fii di fi am quelques députés nekku fi ci seen politique bi. kuy jàkkaarloog yéen. di fi am quelques députés. nekkul ci seen politique bi. bon lu leer nag laa lay wax.